أنت الكريم أنا الخديم دار المديم فيك سنائي رمت ابتداء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. day dugg ci buntu ngëneel yi maanaam bu ñu nee nangam li yàlla bëgg la ñu wax ci nag ngëneel yi nga xamee ni mooy tax nga gën caa sawar gën caa góorgóorlu. wal quraan al quraan xujjatun aw layru laka ñeel na aw alayka wala muy lay wi daanu sa kaw. kullu naas képp ci nit ñi yax doo gën a xëy fa bàyyoon aji jaay nafsa boppam fa mu'tiquha aji goreel ko ci sawara aw mubiquha wala muy aji alak. rawaahu muslim. mu njëkke jàng alquran dafa bàyyi ay ngëneel ci moom la tàmbalee ne Abu Umaama dane moo dégg yonante bi mu ne dee leen jàng alquran te di ko jéem a jëfe ndax ku koy jàng te di ko jéem a jëfe wala géej boo taxawee bis penc moom ci boppam mooy taxaw di la tinu ci kanam sa boroom. xadis bi xadis bu am solo la, am na wàccuwaay lool. ku baax ki leeral na ci yu bari yu am solo. saxaaba ba ñu dàkkantele Abu Malik te mu tudd al-Xaaris ibn Haashim al-Ash'ari yàlla ko yàlla doolee gërëm moo ne ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne laab daa am solo lool. mën nga ne mooy genn wàllu gëm. al iman foofu nag daa am ñu koy firee as-salaat mel na ci alquran wa ma kaana allahu li yudi'a imanakum ay salaatakum ila baytil maqdis. am ñu koy firee nag iman fii as-salaat nga xam ne kon day bëgg a wax laab mooy genn wàllu julli. am ñu ne ba tey iman rek lay firi muy gëm mooy la ñuy fay ca gëm daal genn wàll ga la ñuy fay ci laab. daa bu ko daal ne kon at-tahuur shatrul iman, laab mooy genn wàllu gëm ba laab mooy genn wàllu julli. mu tax ci ne wax alhamdulillah, baatu alhamdulillah daa am njariñ lool bari tiyaaba ba bu ëllëgee buñ ko tegee ci balance yi ñuy peesee jëfi jaam bi mu fees teel, maanaam baat bi rek daal di wat balance yi mu fees teel ngir bari gum bari njariñ. mu ne subhanallah ak alhamdulilah boo leen boolee moom yaari baat yooyu ñoom dañoo bari tiyaaba lool rëy lool ba boo bëggoon a misaal nañu rëyee mën ngaa wax ne xaj nañ ci diggante asamaan ak suuf. wa subhanallah walhamdulilah tam la añ aw tam ndaw maa bayna samaay wal ardi. seen tiyaaba daal na mu rëyee daal day mel ne boo ko dugaloon ci diggante asamaan ak suuf mu fees ko dell. mu ne julli leer la, salaatu nuur leer la boo xam ne da lay teeye def lu bon. inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. mu ne saraxe nag firnde la joo xam ne day wane ne ki koy def nii ak ngëmam mat na, ku wérle ak ngëm la, ndax alal moom daa sax ci xol lool. ku koy nangoo génne di ko def ci yoonu yàlla te yàlla rek tax day wane ne moom ku gëm yàlla la kon. mu ne muñ leer la muñ moom daa am njariñ lool moom it. suñu borom ne wasta'iinu bis sabri was salaa, seeni mbir na ngeen koy dimbandikoo ci julli ak moom. maanaam lu baax lu ne daal daa mel ne moom muñ saa ñàkk. moo tax mu ne muñ moom kon da nga koy def làmp booy niitoo rek niital la leeral. mu ne alxuraan nag moom lu yéeme la, ndax mën naa nekk ñaar ëllëg. mën naa nekk lay wala layal ba nga jàll ba lay wax mi sa kaw lay daanu. loolu mat naa bàyyi xel. loolu nag mooy alxuraan koo xam ne xam na ko di ko jëfe te yàlla tax bu ëllëgee alxuraan moo koy layal ba mu jàll. koo xam ne nag mu nangu ko war a jëfe wan ko ginnaaw alxuraan lay la wuy daanu ci kawam. lay la boo xam ne ci kawam lay daanu naan ko xamoon nga waaye jëfe woo woon. mu ne nag nit ñi bu ñu xëyee dañuy def ñaari xaaj. benn xaaj bi moom
day jaay boppam yàlla nekk ci la yàlla gërëm su ko defee yàlla goreel ko nag ca sawara beneen xaaj ba nag moom jaay boppam iblis ak bakkan ak bànneex daal di mujj ne daal di àl ko loolu mooy dama adama mu jëf mënta ñàkk nit ki moom faaw mu jëf benn mu nekk ci lu baax mbaa mu nekk ci lu bon su xëyee nekk ci lu baax na xam ne kon moom jaay na boppam yàlla goreel ko ci sawara su nekkee ci lu bon nag moom nekk ci da nga xam ne kon jaay na boppam rek seytaan nekk bakkanam bànneex ñu daal koy alak am na nag xadis boo xam ne Yonent bi da caa wax ne boo xëyee nga wax allahumma inni asbaxtu ushiduka wa ushidu xamalata xarsik wa malaikatak wa jamia xalqak annaka anta allahu la ilaha illa anta wa anna muhammadan abduka wa rasuluk loolu rek nee na boo ko waxee ñeenti yoon ci suba wax ko ñeenti yoon ci ngoon yàlla goreel sa lépp ci sawara bu dee ngoon allahumma inni am saytu foofu rek la ñuy soppi ko bu dee suba ñu wax allahumma inni asbaxtu nee na nag su fekkee da ngaa xëy wax ko benn yoon day mel ni bu ñu defoon ñeenti xaaj benn xaaj ba rek lañ goreel ci sawara mooy kaar ba soo ko waxee ñaari yoon ñu mel ne kon goreel nañ si genn wàll gépp ci sawara soo ko waxee ñetti yoon ñu mel ne goreel nañ ci yow ñetti xaaj ñetti kaar soo ko waxee ñeenti yoon nag ñu doon goreel sa lépp ci sawara